أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على الحق المطلسم والسر المطلسم والنور المطلسم صاحب الحق عين الحق طلعة الحق وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ورضا الله الخالد عن الصحابة أجمعين بقي ginnaaw bi ñu sante borom bi subhanahu wa taala sant ko ci ni'matul ijaad waaye sant ko ci ni'matul imdaad julli ci soppeem bu tedd ba sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñaanal ko moom ak i saxaabaam ak i njabootam ak képp ku soobu ci nahju siraatal mustaqima ila an yarisa allahu al arda wa man alayha ñu ngi dellu siwaat di leen nuyu fii ci seen télévision Misbah TV di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Comme ni ñu ko tàmbalee woon ci suñu jotaayu tafsir bi passé fas yéene ànd ak yéen incha allah ci jotaayu wàccaayu koor ak ayat ahkaamiya yi nga xam ni moo tënk koor. suñu jotaay bi passé ñu ngi doon waxtaane ci ngëneel yi aju ci weeru koor nga xam ni tuddoon nañ ci ngëneel yu bari yoo xam ni borom bi subhanahu wa taala mi ngi ko waajal ki nga xam ni moom mooy taxawee jaamu yàlla gu rëy googu di chehru ramadan mubarak. boo demee ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mi ngi wax xadis boo xam ni dal na xel lool, xadis boo xam ni dëgg-dëgg ku ko dégg war na tax nga yokkaat sa laxasaay ngir fas yéene woor weer wi nga xam ni mooy weer wi gënal yàlla subhanahu wa taala, mooy weer wi gën a màgg ci weer yi nga xam ni mooy fukki weer ak ñaari yàlla subhanahu wa taala sàkk. yonent bi mi ngi wax ni sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ida jaa ramadan futixat abwaabul janna wa gulliqat abwaabu naar wa sufsidatu shayatin muttafaqun ala sixati. xadis bi xadis bu wér la boo xam ni imam Buxaari Muslim yépp génn nañ ko. yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di wax ni bu weeru koor teroo ne buñ nee weeri feeñ na rek dañuy ubbi bunti aljana yépp. nee na benn buntu aljana kenn du ko tëj ba kera la weer wi di weeru koor di jeex. futixat abwaabul janna. nee na aljana dañ koy taaralaat comme ni nga xam ni suñu àdduna bi suñuy programme yenn événement yi dañuy waajal ndeysaan suñu kër yi defaraat peinturaat waaw xoolaat matériel yi lu yàqu ñu defaraat. kadalika aljanna bu weeru koor ñëwee yàlla subhanahu wa taala day yokkaat taaru aljanna. allahu akbar. ubbiwaat buntu aljanna yi, aljanna commencé defarwaat taaruwaat yokkaat taaram ubbi ay buntam ngir teeru ñooñu nga xam ne ñoo nar a taxawee weeru koor. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na yàlla du ci yam, nee na day tëj buntu safara yi nga xam ne amatul benn buntu safara bu ubbeeku. waaw bi ci des it mooy day jéng seytaane sufsidatu shayatin. bu weeru koor xasee teeru rek yàlla day jéng seytaane. waaye xadis bi mbokk yi yaakaar naa neex naa dégg, ndax li tax yàlla ubbi buntu aljanna yi da nga gis ni weeru koor lépp luy tax nit dugg aljanna day yomb. waaw jaamu yàlla day yomb. ñi daawul jaamu yàlla sax seeni cër day sawar ci jaamu yàlla bu weeru koor jotee. nga gis ñi daawul saraxe di saraxe, nga gis ñi daan xuloo wàññi xuloo bi, nga gis ñi daawul dem jàkka di dem jàkk, nga gis ñi daawul julli di julli, nga gis ñi daan def wax ju bon bàyyi ko, nga gis ñi daan dem di baale ka soirée ñu bàyyi seeni baal ak soirée ñu daan xawaare. nga gis ni kon borom bi subhanahu wa taala moo yombal jaamu yàlla ci weeru koor ngir fas yéene yërëm jaam ñi. waaw nga gis it kadalika seytaane nga xam ne dañ koy jéng ci weeru koor. mag ma nag waxoon na ma ni buñ nee la gaynde gi mi ngi ci néegam waaye dañ kaa jéng, nee na nag moytul fekk ko fan ko jéng nag waaye waaw waaye boo demee ba parkaan fekk ñu tëj gaynde ga ubbi buntu ba fekk ko fa nag lu xew nag wax dëgg yàlla yow la. moo tax bu ñu jéngee seytaane ci weeru koor moytul nag fekkee ba fekk seytaane fa mu nekk. waaw moo tax weeru koor weer la woo xam ni weeru promotion la. wallahi weeru promotion la. borom bi subhanahu wa taala yombal ko lool, ubbi ci bunti yërmande yépp ngir yërëm ak jaam yi. yàlla na ñu borom bi subhanahu wa taala boole ci ñi muy yërëm. yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxaat ci beneen xadis mu wax ni man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi. xadis boobu borom xam-xam yépp dëppoo nañu xadis bu wér la, muttafaqun ala sihhatihi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne gis nga bu weeru koor jotee
képp koo xam ni dina taxawe weeru koor weeru koor jot nga taxawe ko fas yéene koo woor lu tax ngay woor imaanan gëm ni lii yàlla la ko sant loolu rek lay tax a woor de sama benn waaye nee na ma bu doon am na sëriñ buy santaane koor nee na sëriñ booboo fii gën a néewi taalibe waaw nee na ba amoon sëriñ yi mën nañoo joxe ndigal lool waaye sëriñ bu fi ñëwoon santaane fi koor ci yàlla santaane ko nga ne samay taalibe li ma leen di digal mooy xëy suba ba ngoon amul lekk amul naan nee na sëriñ booboo fii gën a tuuti lay taalibe wala kulli xaal kon kii woor li muy njëkk a yëg mooy imaanan li koy tax a woor mooy jëfe ndigalu yàlla gëm yàlla. ñaareel ba waxti saaban mooy sàkku tuyaaba ndax kii woor li muy yëg ci boppam mooy mi ngi jëf-jëf joo xam ni jëf ju rëy ju ko mën a dugal aljanna xelam day dal waaw boo duggee si weeru koor rek sa xel day dal ndax wóor na ni la jaamu yàlla gi ngay jaamu yàlla moo la gën a gaaw a mën a dugal aljanna yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki def loolu de ghufira lahu ma taqaddama min zanbi mbooleem bàkkaar yi mu defoon yépp yàlla jéggal na ko allahu akbar mbokk yi li gën a neex ci xadis bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni bàkkaar yi nga defoon yépp jéggal nañ la ko waxul bàkkaar yi démb waxul bàkkaar yi daaw dafa wax ni mbooleem bàkkaar yi bu amul bu mag ba amul bu ndaw ba amul bàkkaar yi nga tayoon bàkkaar yi nga fàtte woon ki nga xam ne daal woor na ca gëm yàlla dong nga ko taxawoor sàkku tuyaaba dong nga ko taxawoor yonent bi nee na kooko jéggal nañ koy bàkkaaram ay waay mbokk yi wallahi bu yonent bi waxul woon lenn ci koor lu dul xadis bi wallahi jar na ñëpp sacrifier seen bopp ngir woor ndax ñun kat fees nañu dell ak ay bàkkaar yanu nañ ba diis ak ay bàkkaar wallahi waaw la Seydi Maalik waxoon tamawwajal bahru zambi ya siqati wa innani rabbi xiftul garqa yallaahu wallahi segam Seydi Maalik ko wax waxuma laa ñun fu ñu jëm moo toogoon moom yaa gëm naan man duusu géej yi fees naak ay bàkkaar samay bàkkaar raw duusu géej ndax bari ba maa ngi bëgg a lab ci samay bàkkaar waaye ñun waxuma la lab ci suñuy bàkkaar waaye bu ñu mënoon wax lu ko gën a rëy sax wax ko kon nag occasion ngi nii suñu kanam boo xam ne ku ko yàlla fekkeloo wallahi boo ko defee rek yàlla subhanahu wa taala jéggal say bàkkaar yëpp du samay waxu yonent bi la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu delaat waxat ci beneen xadis boo xam ni xadis bu muttafaqun alayhi ñëpp dëppoo nañ ne xadis bu wér la mu wax ni man qaama laylatul qadri imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni ku yàlla may nga fekkee weeru koor nee na mu may la nga fekkee bisu laylatul qadr nee na nga fas yéene taxawu guddi laylatul qadr waaw fas yéene cee jaamu yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla supprimer say bàkkaar yépp waaw boo dundee guddi laylatul qadr ba mu jeex rek yëgal ni say bàkkaar jeex na mbokk yi mu nekk guddi goo xam ni amul fenn lu dul ci weeru koor amul ci beneen weer mu nekk guddi goo xam ni ku nekk ci ñun war na def yitte ngir dab guddi googu waaw kañ la ñu bari ñu ni ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ñaari fukki guddi ak juróom-ñaar ci weeru koor am ñu ni juróom-ñeent am na sax ñu ni buñ nee weeri feeñ guddi googu la am na ñu wax loolu buñ nee weeri feeñ guddi googu la ñii ni ci ñaareel fan ba ñi ni ñetteel bis boo jël rek am na daanaka borom xam-xam yi wax ni bis boobu mooy am ñu ni mi ngi ci weer wi yëpp day tuxu weer wi day nekk bis bee beneen weer mu nekk bis bee kon kenn xamul kañ la kon li war jullit mooy weeru koor bu teroo rek guddi gu jot na ci jaamu yàlla donte ni ñaari rakkaa yooyu naafila la donte ni ñaari saari alquran la fexeel ba jàng ko ci ngir nga mën a dajeeg guddi googu nga xam ne ku dajeeg moom texe àddina texe àllaaxira ci amul ci benn weer bu dul weeru koor mu nekkaat kon lu ama am solo kon mbokk yi weeru koor mi ngi noonu nekk weer wu màgg nekk weeru jaamu yàlla nekk weeru jéggali bàkkaar nekk weeru tuyaaba nekk weer woo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg yawmal qiyaamati nee na bu ñu dekkee am na buntu aljanna boo xam ne rayyaan lañ koy wax nee na buntu la boo xam ni woorkat yi dong ñoo fay jaare dugg aljanna wallahi dinaay faral di wax ni gis nga boo demoon aéroport boo demee aéroport ndeysaan wàcc ci aéroport bi am na foo xam ne ñëpp fa la ñuy jaar waaye nee na am na lu ñuy tuddee nag benn salle d'honneur yoo xam ne ay salle d'honneur yoo xam ne du ñëpp fay toog de il faut que nga am cër boo am ci àdduna ngir nga mën a jaar foofu waaye yawmal qiyaamati dara gënul neex borom bi subhaanahu wa taala ubbi buntu rayyaan ne ayna saaimuun ana woorkat yi gaa yi daan war yëpp yëkkati seen loxo mun leen seen bunta gi noonu yeneen gaa yi moom dañuy wiiri
waaw mën nañoo dugg aljanna de waaye dañuy wiiri de waaye woorkat yi nag buntu Rayaan la ni jaar ñu décoré leen ñu soog a dugg aljanna yàlla na ci yàlla boole. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne gis nga bis la boo xam ni bu ñu fa àggee yawmal qiyaamati man dha alladi yashfau indahu illa bi izni amul kenn ku mën a garanti ni di am na ku la mën a ràmm yawmal qiyaam waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koor day ràmm de. nee na yawmal qiyaam koor day ñëw sol bu avocat ñëw toog ci wetu jaam bi naan ko rabbi inni manaatuhu akla binnahaar fa shafi'ni fii yow yàlla kii de maa ko tere woon lekk bëccëg maa ko tere woon naan bëccëg maa ko tere woon bànneexu bëccëg maa ngi lay ñaan yàlla rusuma ba bul lakk sama waa ji. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla ràmm jaam bi dugal ko aljanna ci barke weeru koor ak barke alquran kon yàlla nañu yàlla boole ci ñi weeru koor di ràmm yàlla nañu yàlla boole min allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana wa mimman iza du'u ila allahi labbuuna wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم القلوب